mbokki jullit yi sunu xutba tey ñu jëm ci teeru gan gu tedd gi fëgg sunuy bunt muy weeru koor ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni moo def ay xew-xew yu baax ñuy wàcc ci jaamam ñi ci jaamam yu baax yi mu waajal leen ci xeeti xéewal ak xeeti teraanga yu bari ak yiwu dul jeex mu def xew-xew yooyu nag dañuy baamu ci at mu nekk di ñëw ci jaam ñi ndax yàlla sippi leen seeni bàkkaar ku koy sant moom sunu borom mi nga xam ni moo def guddeeg bëccëg ñuy ay fàttalikat ci képp koo xam ni bëgg ngaa fàttaliku wala namm ngaa sant yàlla xam ni guddeeg bëccëg kat ñooy roñ dund gi ba mu jeex kon képp kuy fàttaliku na nga xam ni guddi gu bëccëg bu nekk war naa am lum la yóbbul guddi gu nekk war naa am lum la yóbbul ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi moo ngi julli ak a sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci ñoñom ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp mbokki jullit yi ñuy demee ci alxuraan ci suuratul xasri ci aaya fukk ak juróom-ñeent sunu boroom a ngay woote ci wooteem yooyu muy wax ci alxuraan ci yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te kenn ku nekk ci yéen nam seet la mu jiital ci bàmmeelam xam ni bàmmeelkat nangu wut yóbbaale yónnee rek la nangu la nga fay dunde danga ko fay yóbbu bala nga faa dem waaye kenn du fa yóbbaale dara kon nanu ragal yàlla te seet li ñuy jëf te bañ a fàtte yàlla fàtte yàlla kat yàlla dalay fàttelu ndax yàlla moom du fàtte waaye ku ko fàtte mu fàttelu yàlla nañ ci yàlla musul ginnaaw loolu nu xam ni gan gu màgg mi ngi fëgg sunuy bunt ñu koy wax weeru koor di xew-xew bu barkeel bu tedd ci lislaam yàlla def woor weer woowu muy kenn ci ponk yi téye lislaam bu lislaam doon ab néeg jën wu rëy koor ca la bokk ci jën yu ko téye yàlla sopp ku ci kuy woor farataal kuy woor bëccëg yi sopp kuy taxaw guddi yi képp ku ko matal nag def ko ci gëm yàlla ak sàkku tuyaaba sa diine dana mat te danga am istixaama nga xam ne weer woowu ci la yàlla jéggalee bàkkaar nga xam ne weer woowu ñi ragal yàlla dëgg mooy seen weeru yaxantu seen koom ma ñuy jaay ak jënd ci weer wii ca lañ ëpp yaakaar loola du koomum àdduna de mooy lu ñu yóbbu ci seen bàmmeel weer woowu mooy marset ñi yaxantu ci yàlla mooy koomum ñi nar a texe mooy mbégum jaamukati yàlla yi mooy fursa bi nga xam ni pose bi nga xam ni képp ku bëgg a tuub dellu ci yàlla na la wóor ni waxtum ñëw na képp ku woor weer woowu taxaw guddi woor bëccëg yi naafila guddi yi bu ñu waxee taxaw naafila lañ ci jublu kon ku woor bëccëg yi woor naafila guddi yi def ko ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba bàkkaar boo defoon yàlla dana la ko jéggal kon day laaj nag nu farlu ci lépp lu baax nan daan farloo waaye nan ko yokk nag ci weeru koor képp ku ci farlukat da nga am cër bu màgg da nga am xéewal gu rëy a rëy kon nu sant yàlla bi mu nu dundalee ban egsiwaat ba sëpp ci weeru koor ñaan yàlla fekk loonu ko naan yàlla matal nu ko nu woor kooram gi taxaw guddi yi ba mat sëkk ten fekkewaat ko yeneen yoon te gàttandoo ko nag tuub dellu ci yàlla
weeru tuub la kat kon nan ko gàttandoo tuub dellu ci yàlla sunu borom ci waxtu yépp jaam bi texe dëgg daal mooy jaam bi xam darajay weeru koor bu ko defee guddi yaak bëccëg yépp mu màng ko ci ak jaamu yàlla diggante koor ak saraxe jàng alxuraan tudd yàlla julli ci yonent bi boo nekkul ci lii rek nekkal ca la ca des bu ko defee nan ko teeru ci mbég te bañ koo teeru ci ak jéppi Sëriñ Tuubaa kat da ko daa teeroo xasida yu rëy naa ko yaa xayra day fin ak xasida yu bare di ko teeroo weer woowu kon nu itam nan ko teeru ak mbég te dimbandikoo yàlla ñaan yàlla dimbale nu am kàttanu woor ko ak taxaw guddi yi ndax yàlla jox nu li mu ci dégg kon mbokki jullit yi ñu xam nag ni waxtu wi tàngoor wi gënee tar xiif bi gën a metti bàyyi la nga miinoon ñi naa dama tàmm kafe bu ma ko naanut ñii ni dama tàmm attaaya loolu lépp nga bàyyi ko ngir yàlla ca la yool ba gën a màgge ca la gën a rëye lii kat moo tax yàlla ni jaamu yépp day wàkkil ku ko fay waaye koor moom moo ko moomal boppam moo koy fayal boppam kon képp ku wooral yàlla ci bis bu tàng mar wa metti lool yàlla dana la nàndal bu ëllëgee ca dexi àjjanaam ya képp ku bàyyi loo miinoon bëgg ko ngir yàlla ngir nga woor yàlla dana la ko fay te dana la ko dencal foo xam ne du yàqu kon yow mi gëm yàlla yow mi bàyyi sa bànneex ci ak metti akub coona bégal te xam ne jëf nga lu lay noppal bu ëllëgee jëf nga lu lay jox ak texe ndax xamoo ni yàlla buy fay muñkat yi bu ëllëgee kenn du ko natt kenn du ko peese te koor daa bokk ci xeeti muñ yi gën a màgg al imaamul Xasaali daa wax ni asabru nisfu diin muñ mooy genn wàllug diine moo wax ni koor mooy genn wàllug muñ te muñkat ya la leen di yàlla fay ci yowmal xiyaam kenn mënu koo natt kenn mënu koo peese dañ koy jóor muy jóor yoo xam ne kenn xamul nu mu toll kon kuy sàkku aw yiw na la wóor ni waxtoom egsi na ku bëgg barke ak yërmande yàlla na la wóor ni waxtoom jege na képp ku xër ci tuub dellu ci yàlla na la wóor ni egsi nga ci jamonoom képp ku xemmeem topp yàlla ak dollu ci moom na la wóor ni yaa ngi ci jamonoom kon nan ci baril tudd yàlla nañ ci baril jàng alxuraan koor mooy weeram ci la ko yàlla wàcce inna ansalnaahu fi laylatil xadri inna ansalnaahu fi laylatin mubaaraka ci koor la alxuraan wàcc kon nan ci baril jàng alxuraan lool nan ci baril tuub ak jéggalu yàlla nan dundal waxtoom yi ndax yàlla jéggal nu ki texe dëgg mooy ki xam waxtuy koor ni mu tedde mu màng ko ci lu neex yàlla waaye ki texee di kat mooy ki sànk waxtuy koor jeexal ko ci ay caaxaan ak i fo ki gën a texee di ci nit ñi mooy ki dugg ci jullit du dugg ci weeru koor ba génn ci te yàlla jéggalu ko yàlla nañ ci yàlla musal kon texe daal ñeel na ku taxaw sàkku njéggalug yàlla ak yërmandeem ci weer woowu looloo tax suñu borom wax ci alxuraan ca sóoratul baqara ca aaya 183 ni yéen jullit ñi maa farataal ci yéen woor ni ma ko farataale woon ca xeet ya leen jiitu ndax ngeen amuk ragal yàlla kon kat ñu xam ni koor li muy màgg li muy rëy li ci yàlla jublu mooy nu jële ci ak ragal yàlla ñu tàmmee xiif bañ a lekk ngir yàlla tàmm mar bañ a naan ngir yàlla nan jéem a tàmm bàyyi lu yàlla tere ngir yàlla loolu mooy tax koor gi am ci nun njariñ yàlla na ci yàlla dugal ak jàmm
yàlla nañ ci yàlla génne ak jàmm yàlla nañu yàlla nangul te nangul jullit yépp ci àdduna yàlla na yàlla jéggal jullit yépp nun ak yéen yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.